خير ضيف أتى بالبشر والمدد يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen mbokk yi nga xam ni yéen a ngi suivre suñu chaîne bii di Minane TV HD noo ngi leen di ndokkeel bu baax a baax ci weeru tedd wi di ñaan ngeen yokk abonné yokk it bés cloche de notification bi tey j'aime vidéo yi kon nu dikk ak yéen rek ci naafilay weeru koor wi guddi gi njëkk ci weeru koor dinañ ci julli fukki rakaa bu ci nekk nga jàng ci fatiha benn yoon ak inna anzalnahu fi laylatil qadri ñaari yoon ak xul yaa ayyuhal kaafiruun ñaari yoon ak xul huwallahu ahad ñaari yoon sëriñ bi nee na ku julli gi sunu borom subhanahu wa taala dana araamal ci yow safara te it boo ñaanee sa aajo sunu borom dana ko faj wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.